te juróom-ñeent yu ne dana soppi ko moo jant juróom-ñaari at ba fukki at ak benn yu ne weer dana ak soppi comme ni ko jant bi amee jant bi saa amee fukki at ak benn dafay àgg ci kamaliya ci tàngoor ci degré ci énergie fukki at am ak benn weer ci juróom-ñaareelu weer at la koy tàmbali ba fukki at ak benn muy ñeenti at moo tax soppiku yooyu dana am ci at yii di ñëw ngeen di ko gis te muy xam-xam bu wér wax naa ko waxati ko ne ko commission yi bàyyi xel ñeenti at yi ñu jëm weeri koor yi weeri day soppi dootul mën a nekk 29 ci kuy sukkandiku ci xam-xam koorub 2026 koorub 2027 koorub 2028 koorub 2029 képp kuy sukkandiku ci xam-xam da nga war fanweeri fan 29 jours c'est impossible ci Sénégal bu ma nee Sénégal nag lim na àdduna bépp bis bi weer yi tàmbali ñu mën koo gis ak bët ci bu ñu woor ak bu demee bay jeex pour ñu mën a wori fanweeri fan la ñu woor noonu la weer yi doxee mënut a soppi waxuma ne kuy sukkandiku ci ay machine wala kuy sukkandiku ci ay télescope pour war a wori wala kuy sukkandiku ci dégg naa wala ñoom diw wari nañ réew sangam wari nañ man kon damay wari waxuma ñooñu kuy sukkandiku ci xam-xam ci li xam-xam jàngale pour ñu mën a gis weer wi ak bët mën a woor mën a gis weer wi ak bët mën a wori képp ku ciy sukkandiku ñeenti at yii di ñëw nga xam ne weer yi day àgg ci dawaraatun kaamila ci wër-wër yooyu muy wër da ci am pam bu ñu fa tolloo day am ci at moo xam ne ci am weer woo xam ne wenn weer woo xam ne ciy répété wu nga xam ne ñeenti at yëpp at mu ci weer woo day mat fan weeri fan loolu day am ci ñeenti at yi di ñëw muy 2026 27 28 29 nañ ci bàyyi xel commission yi yor waaru weer wi buñ àggee ci séentu weer wa pour ñu mën koo gis ak bët woor pour mën koo gis ak bët wori fanweeri fan la ñu woor ku ko fi bàyyi tamit moom dangay topp leneen rek te lii ma wax nag bu tegee Sénégal rek la de àdduna bépp la soxal ku ciy woore ko wari ci xam-xam nga xam ne li xam-xam mën a maye ci jant bi nan la sore ak weer bi 7 degré pour bët mën koo gis ñaatal am ci leeraay 1% pour bët mën koo gis digganteem ak centre jant bi centre weer bi ñaata la soree 6% jàpp 7% ba 8% pour bët mën koo gis loolu la xam-xamee pour lu bët mën a gis jant bi saa boo xamee ne weer wi jege na ko lu ëpp 6 lu matul 7 degré benn bët mënu cee tege ndax leeraayu jant bi fokk day mat 7 degré jant bi li mu njëkk a sobee weer wi bu fekkente ne njëkk koo sobee lu mat 35 minutes pour bët maa ngi tàmbalee ci 30 minutes ba 35 minutes pour bët mën koo gis c'est impossible fokk day mat ñaari lim yooyu te li ci gën a wér sax mooy 35 minutes li téere yi jàngale boobu science kay moo ñëw ne 30 mais bu dee ci téere yi la ñuy dellu moom téere yi moom 35 lañ jàngale woon mais comme adduna day dox dem nañ ba ci science ñoom ñu jàpp ne 30 minutes bu ko jant bi njëkkee soo weer yi mees na koo gis mais loolu kuy topp weer yi sax nga yaa ngi koy topp sans jumtukaay da nga xam ne loolu daanaka mustahil 35 minutes moo gën a wóor pour nga bët mën a tegee ci weer wi te 35 minutes yooyu jant bi di ko ci sooy day fekk weer wi soree jant bi centre weer ak centre jant bi soree lu mat 7 degré ba noppi weer wi ne fekk na am na fukki waxtu ak juróom-ñett bis bi ñu ko war a séentoo ba ñaar fukki waxtu ak benn wala ñaar fukki waxtu ak ñaar loolu tamit day sartub la ci bët mën koo gis loolu nag moo dul am ci ñeenti at yii di ñëw ci weer wi lii mooy xam-xam ku ko topp xam-xam kooku fi bàyyi waxuma nag lu xam ne ay nit a koy dogal wala ay nit ñooy jël décision wala ay nit ñoo naan nangam te naan déedéet ni weer wi doxee ak jant bi ci ba ko yàlla bindee ba tey ba addunay tukki laa wax nii rek la mën a doxee kon bu fekkente dañuy séntu weer wi te ñuy séntu weer yi ay mag lañ wala ñu taxaw foo xam ne foofu du séntukaayu weer ba noppi respecté wuñ temps bi erreur bu ne mën naa am ci weer wi te weer wi nekk fi ba noppi gisoo ko moo gën a yomb weer wi nekk fi nga gis ko weer wi mu fi nekk mënoo ko gis te léegi dafay ñàkk nekk ba noppi ay nit di ko sax lii rek la horoscope yii muy fukki bidéo ñaar yi nga xam ne fukk ak ñett la woon sax waaye dañ koo réglé ci fukk ak ñaar ba natt ci jant bi horoscope bu ne fanweeri fan la fay def wala fanweeri fan ak benn bu dee weeri horoscope yooyu muy biddiw yooyu tàmbalee ko ci burjul xaml jaar ci burju sawru ba ngay àgg ci burju xóot bi nga xam ne mooy fukkeelu biddiw ak ñaar day abraj wala xat jaxanaa fi samaay burujan nga xam ne fukki abraj ñaar yooyu nga xam ne dañ koo xaaj
ñeenti xaaj bu ne di ñett yi féete penk yi féete sow yi féete gànnaar yi féete saalum jant bi bu ci nekk mën cee traversé fanweeri fan léeg-léeg fanweeri fan ak benn comme ni weer niñ calculer calendrier jant bi bu dee weer bu ci nekk moom ñaari bis ak genn wàll ci def maanaam 55 heures moom la weer di sax ci burju bu nekk ci burju yooyu nii rek la tëdd amut la neen moo tax jant bi suy baagante diggante horoscope capricorne horoscope cancer ci lay jéggi ligne bi nga xam ne moo tiim kaaba gi moo tax am na ci ñaari yoon ci at mi yoo xam ne mënees na cee natt penku bi bokkut ak nag yeneen yi ci des nga xam ne at mu nekk jant bi dana jéggi bu jugee horoscope capricorne dem horoscope cancer day jéggi ligne bi tiim kaaba gi su jugee horoscope cancer dem horoscope capricorne jéggi waat nga xam ne boo fi tolloo ci bis yooyu da ngay mën a xam fan la penku féete ci lu facile maanaam ci lu yomb loolu nag jotewut nag ak buñ àggee ci le 25 février wala 3 mars ci at mu nekk bokkul waaw wala ci lu mel ni weeru octobre buñ ci àggee loolu tamit jàng nañu ba tàyyi ci bëgg xam penku bi penku tamit bokkut ak xibla penku mi ngi jóge ci baat penktalu jant bi lu ca gën fu jant bi fenk rek foofu mooy penku fenktal bu fekkee te dëppoo naag xibla mooy fi kaaba gi nekk ndax kuy julli ku nekk kaaba gi la jubloo lu ca gën fi jant bi fenk ndax boo dem ba Arabie Saoudite réew yu ko féete penku suñuy julli dañuy wëlbati jubloo kaaba gi kon penktal bu ñu koy wax mooy côté penku rek réew yu féete ndax Sénégal réew yu ko féete penku yëpp mooy dafa féete fi jant bi fenk muy suroo moo tax ñu tuddee ko réew yu penku yi muy Arabie Saoudite réew yu ko wër yëpp nga xam ne ñoom ñoo ñu féete penku moo tax ñu naan penku waaye bokkut ak xibla mooy booy julli kaaba gi ngay jublu loolu nag boo demoon ba Arabie Saoudite réew yu defee mu mel ni New Zealand ak Inde ak Chine ñoom bu ñuy julli dootuñ jublu penktalu jant dañuy jublu kaaba gi loolu tamit ñi koy laaj dafa bari waaye nañu xam ne fenktalu jant ak xibla mooy jubluwaay ci booy julli bokkul waaw fenktal saa bu ñu ko waxee penktal saa bu ñu ko waxee mooy fan la jant bi fenk réew mu ne fa jant bi fenk foofu mooy sa penktal waaye du jegee mooy sa xibla du jegee booy julli foofu ngay jublu booy julli kaaba gi leen la wax ngay jublu foo mën a nekk ci réew mi àdduna booy julli bu dee ab julli nga kaaba gi la jublu moo xam da ngaa nekk côté ndeyjoor wala côté càmmoñ wala da ngaa nekk ca penktalu kaaba ga ca côté Màkka ca penku ba wala da ngaa nekk ci côté sow bi faaw da ngay tourné jublu kaaba gi am na réew yoo xam boo fa nekkoon tey ñoom bu ñu julli dañuy wëlbati jubloo kaaba gi dañuy wan jant bi ginnaaw ndax dañoo nekk ci penku Arabie Saoudite waaw kon mën nañoo natt penktalu jant bi bu fekkente dafa dëppoo ak jubluwaay bu ñuy julli muy kaaba gi ñaari yoon ci at mi ci ni jant bi dox mooy bu jógee horoscope cancer def retour jëm horoscope capricorne wala mu jógee horoscope capricorne jëm cancer dana jéggi ligne bi tiim kaaba gi nga subaa kon boo xoolee penktalu jant bi dañ ci mën a natt penku bi dañ ci mën a natt booy fan la kaaba gi féete ci booy julli amaan na tamit ci weeru février am ci weeru octobre ci weeri biir yi loolu leer naa ci ay vidéo ba tàyyi kon ñun fii boo seetee problème mu séentu la ñu am mais amuñ problème mu weer parce que weer yi moom li mu nekk Sénégal saa buñ koy séentu réew mu mën a doon bu dul Amérique booy séentu weer yi mi ngi fii ci sowu Sénégal léegi nag yan condition lañ mën a mooy tax Sénégal mën a sukkandiku ci mëneen réew mooy li xam-xam jàngale dañ ne teel a séentu weer wi diggante fi weer wi juddoo ba fi ñu koy séentoo mat na ñaar fukki waxtu jant bi njëkk na ko solee 35 minutes weer wi am na 90% ba 1% ci leeraay wala am na 1% ci leeraay diggante jant bi weer wi jug na ci asamaan sore na ci am na jëkkatiku bu toll ci juróom-ñaari degré kon xam-xam may nañu gis ko foofu nag bu amee ci Sénégal kon réew yëpp mën nañ ci sukkandiku kon may wax ne weer yi ma nees na koo gis mais nag Sénégal daal di xiin wala mu poussière kon bu fekkente Mali gis na ko wala Maroc wala Mauritanie Sénégal mën naa sukkandiku ci ñoom ndax waa du am jumte foofu la Sénégal di mën a sukkandiku ci ñoom mooy xam-xam may nañ mën koo gis ci sowu Sénégal ba noppi nag mu xiin wala mu niis kon Sénégal bu fekkente Maroc gis na ko wala Mauritanie wala Côte d'Ivoire wala Niger Sénégal mën naa sukkandiku ci ñoom mais li mu mënta nekk mooy sa xam-xam dàq gis gi
mooy tey kat jant bi ak weer yi ñu ngi soree 5 degré nga xam ne bët mënu koo gis jant bi ñaar fukki minutes ni ci ko soowee weer wi 0,80% la am wala 0,85% ci leeraay nga xam ne kooku foofu bët mënut a gis weer wi su boobaa moom réew mu ne gis na ko ci réew yi da ngay wax lu la neex ci Sénégal kon Mali du ko mën a gis Mauritanie du ko mën a gis Maroc du ko mën a gis Niger du ko mën a gis Cameroun du ko mën a gis Côte d'Ivoire du ko mën a gis bu fekkee noonu la vérité de Sénégal ndax ñoom boo amuñ ci dara ndax Sénégal ndax lu ci réew am rek Sénégal mën na ko ëppale bu dee noonu la tëdd nag saa bu réew mu annoncé na gis na weer yi day wax rek jëlee naa ay Arabie Saoudite yu mel noonu waaw kon lii laa ci bëggoon a leeral fii nag laa ciy yem maa ngi ci leneen ci wàllu wér gu yaram ci yeneen mais wàllu weer yi moom li ma ci war a wax yëpp dama ci war a jàngal nañ soxla nañ ko danañ ko jëfandikoo alhamdulilah soxla wuñ ko jëfandikoo wuñ ko alhamdulilah man li ma ci waroon def naa ko mooy jàngale xam-xam leeral ko teelal rek tax su ko réew mi jariñoo baax na suñ ko jëriñul baax na man sama jaan wàcc na lii rek la liñ ci waroon leeral lépp li naa ko mu leer muy xam-xam bu wér ki bëgg a dellu nag ci xam-xamu astronomie pour jàng ko ak gëstu ko fokk mënta ñàkk mu dellu ci téere yi waaw mabaadi asasat xilmil falak téere la bu bëgg a jàng fokk ma dellu ci Majid Mahmoud moo ko taalif xilmul falak nga xam ne bokkut ak beneen xilmul falak bi ci des bi tubaab bi defar bii docteur Saïd Basma moo ko def léegi taarix ilmul falak nga xam ne dañ koo bindoon ci tubaab ñu traduire ko en français ak en arabe mi ngi fi téere bu am solo la dawratul xilaal yi nga xam ne Saalih Alxajiri dëkk ko wet moo ko def ni weer wi doxee ak li ci aju ku bëgg gis xam-xam foog nga dem ci al muslimu wa ilmul falak nga xam ne Mouhamed Mahmoud As-Soufi moo ko def téere bu am solo la ci wàllu ilmul falak muqaddimatun fi ilmil falak nga xam ne dafay jàngale wàllu lépp lu jëm ci wàllu astronomie ak yu mel noonu nga xam ne téere bu am solo la monte ko am solo Abdul Majid taalif ko ñu bëgg gis xam foog nga jëla ci taarix ilmul falak nga xam ne moom tamit ab xeet la ba xay jàngale lépp lu aju ci wàllu falak yu mel noonu Imam Ibrahim Ahmad taalif ko al kawn wal quran nga xam ne téere la boo xam ne kitaabun yabxasu fi ilmil falak Mouhamad Ali Hassan moo ko def téere bu am solo am na beneen téere bu ñu tuddee xilmul falak Xalil Yuusuf moo ko def moom tam wàllu falak lay jàngale donc ku bëgg a gis xam-xam falak foo nga dellu ci yooyu alxulum alfalaki inda alil bayt nga xam ne dafay jàngale wàllu astronomie maasin mu'min def ko téere bu am solo ci ñi bëgg a jàng ci wàllu xilmul falak am na beneen téere bu ñu tuddee suwarul kawaakib asamaani wal arbaxiin as-Suufi as-Cheikh as-Suufi moo ko def daanaa ko jàngale ci koor gi joxe ci yenn leçon nga xam ne téere boo xam ne junniy paas la ak lu topp mooy téere bi njëkk ci wàllu astronomie nga xam ne ñi jëng ñi tëral ci astronomie ñëpp ci la ñuy del tubaab yi ñëpp ba ci ki ñuy tuddee Muhammadul Bayrooni yi nga tubaab dañuy jàpp ne mooy maanaam ahsanu aqliyatin an jabat al basar ci taarix ci histoire jàpp na mooy ki jëpp xam-xam tubaab yi di ko bind ndax dañuy dellu ci moom ci téere boobu la dellu muy suwarul kawaakib imaasu planète yi lañ ko tuddee ak Cheikh Soufi moo ko def téere bu am solo la ba fii ñu toll amul benn réew wala benn bibliothèque booy dem ci àdduna boo foo ko dul fekk benn bibliothèque nag ci France ci Europe jëpp ci Amérique ci Angleterre ci Chine ci Russie bibliothèque bu mag boo dem buy jàngale astronomie nga traduire nañ ko ci langage yëpp langage yi gën a fort ci àddina mooy arabe la woon kon mooy ak lu ñuy tuddee anglais français espagnol turquien ba ci langue Chine Russie traduire nañ ko téere boobu benn tubaab bu ci mënti dellu amul ndax moo jubbanti Aflaatoon moo jubbanti ñu bari Batlimos seen erreur yi ñu defoon ci astronomie yëpp téere boobu moo ko jubbanti ndax placement planète yeeg biddiw yi nga xam ne moom la Batlimos doon wax ak Aflaatoon ba juum ci moom moo ñëw jubbanti ko kon téere bu am solo la Suwarul Kawaakib ak Cheikh Soufi moo ko def ca la doon wayam yu siiw ya ca biddiw bi ñu tuddee Najmul Xut bi nga xam ne ci lañu natt penk tout le temps ci ngay xamee fan la yu bari féete ñëw na ci jàngale na biddiw yu bari ci asamaan si indi na fa ñeent fukki groupe ak juróom-ñett ay groupe bu ci nekk di ay biddiw ak i planète ak i jant wala ci ay lu ñuy tuddee ay galaxie lépp la jàngale bàyyiwul dara
biddiw boo fii seen jàngale na ko li biddiw yi sorowante li planètes yi sorowante li galaxies yi sorowante lépp jàng moo tax tubaab bi dem dellu ci ndax ñu ëpp ci tubaab yi dañoo dem dellu ci téere boobu wax naa ko ci biir kooku topp vidéo yi da nga ko gis muy téere bu am solo ci wàllu astronomie ku ci bëgg xam dara foog nga jàng ndax tubaab bi dañu mën a xam dara dañ caa dellu ñoom Galilée yoom ñëpp ci téere yooyu lañ dellu wala ci téere yi Ibn Shatir bi nga xam ne tubaab bi tam dellu nañ ci moom wala Ibn Farnas ca Indolus ay téereem ci wàllu astronome ku bëgg xam dara dañ ci dellu waaye rawat na suwarul kawaakib boobu bëgg gëstu jàng téere yi ba noppi nag foog nga topp weer yi ni ma waxoon sànq bu baax mooy tax nga mën koo xam kon suñu bëggee tënku ci xam-xam bu leer foog dañuy dellu ci téere yi waaye dool di ci dellu ci ni jant bi doxe ak ni weer wi doxe séentu weer ñu teg ko ci xam-xam te bañ ko teg rek ci ay aada ak ay tërëli ndax weer wii yàllaa ko moom te ni mu réglé Sénégal bukk te beneen réew barawaana moos ñu toll ci séentu weer réew yi naar yi di woote Sénégal fii di laaj weer wi ndax xam nañu fi lay mujj fi lay gën a leere bépp réew bu dul Amérique ci àddina Sénégal loo am ci weer wi ci leeraay ci rëyaay ci sorante jant bi Sénégal dana ci am ñettam kon réew mu mën a gis moom Sénégal tax ñuy wax xanaa Sénégal toll ci niis baa mu niir subaa kon dañuy xool weer wi lan la ci xam-xam jàngale ci sart yi mu tëral ci ne bu weer wi tëddee nii bët mën na koo gis sart yooyu bu matee desanteeg jaww yi Sénégal xiin baa mu poussière baa mu pënd xañ na jaww yi Mauritanie wala jaww yi Maroc wala jaww yi Mali leer na kon réew yi bu ñu ko gisee Sénégal mën na ci sukkandiku waaye bu fekkente ne sart yi xam-xam tëral ci ne weer wi kenn mënu ko gis ak bët dafa dàqu Sénégal réew yi àdduna bépp lay dàqu waaw kon kenn ko mën a gis lii rek la tëdd moom laa ci bëggoon a leeral maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex te di ko sàkku ci yéen li ma ci bëggoon a leeral lépp leeral naa ko te itam lépp ngir jëmmi yàlla ak tamit xeeñ Mawlana Abdullahi wa Xaadimu Rasuulihi Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul loolu rek la ndax ñun àdduna ji ñu nekk loolu rek moo ñu tubaab lu du suñ Tuubaa rek ñëw waaw mën naa ci bañ am solo tamit damaa jàpp ne neex na ko rek ma nekk ci di ko jàngale ngir yàlla ngir ñu xam ne xam-xam mi ngi fi jërul jëkkaani fenn niñ am ci réew mii nii waa ne réew mu ko am ci anam yëpp ñi ci mat a leeral nañ ci ba tàyyi nit ñi ko dégg waaw fii lu ñu am bari ci wàllu xam-xam ak ni suuf si tëdde réew yu ko am boo ko limee doo wàññi ñaar te réew moo ci mën a wàññi lu mu ci am Sénégal dañ ci am ko kon ñàkk jàng ak ñàkk gëstu wala par wala fii ci ay kuréel rek moo indi yu bari kepp waaye li fi ne ci xam-xam ci jëru diggaani fenn ni weer wi doxee ak jant bi Sénégal nag ci àdduna Sénégal la gën a normal du ci am réew de Sénégal am na ci lu ko raw loolu wax nañ ci bataay kon li lañ ci bëggoon a leeral ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp fii jégalu ñëpp nag ci guddaayu waxtaan wi leeral dong la ci jublu xam-xam la kum neex jàpp kum neex ba force suñ nee tey la weer wi feeñ mooy ci ni weer yi doxee ak jant bi suñ nee weer yi tey mënta feeñ mooy ni weer yi doxee ak jant bi mooy dox ak du baatin ak mayu yàlla du ay nattale déedéet calcul bi weer wi dox xadat bi weer yi dox ak jant bi loolu la ñuy jàngale ñu bari dañ du comprendre loolu léegi ñu ne tey kat weer yi kenn mënu koo gis du baatin de du ay mayu yàlla déedéet xam-xam ci ni weer yi doxee jant bi rek lañ wax suñ nee weer yi tey kenn mënu koo gis ci xam-xam boobu rek la mais du baatin du ak may du ay listixaar du ay lasaraar xam-xam naturel xam-xam cosaan suñ ko jàppee jàpp xam-xam suñ ko bàyyee bàyyi xam-xam suñ nee tey la weer wi di yem tey la weer wi war a feeñ mooy buñ ne war a feeñ waxul ni war a feeñ ci ñu koy séentu déedéet ci ni weer wi doxee jant bi weer bii bu war a séentu tey la jeex ndax tey xam-xam may nañu gis ko kon suba day tàmbale moom ci ñi jant beeg weer wi di doxee suñ ko séentoo nañ ko war a séentoo dañ ko buñ ko séentoo nag ne gisuñ ko tamit weer wi mu xeesu ba day tàmbale ak gisam ndax bu xeesoo bu ñu dootee timis rek balaa géemu wan la ko ndax weer woo xam ne weeru benn fan 75 minutes bu ko weesu ci jant bi sowee bu dee teel a njëkk a feeñ bu ko weesoo rek weeru ñaari fan ba àdduna tukki nag rawat na weer wax da ngaa dem ba 95 minutes rawat na weer wax da ngaa nodd jéego nag séentu fii weer wii weesu bu ñu koy séentu ajjuma mais gisuñ ko am na bu ñu xëy suba am na dëkk yu déclaré ñoom gis nañ ko ci réew bi
waaye boo fay def nañ déclaration pare luñ ci man dañu bàyyi noonu mais samedi ci ngoon ku seen weer woowu am na fi 95 minutes ginnaaw soowu jant weer woowu noot nañ koy fii Touba 20h50 ba 21h09 weer yu di fi nekk diggante 20h50 ba 21h09 nag 18 minutes mu ngi fi kon noot nañ koy ba am 18 minutes weer yu nekk fi loolu mooy weeru ñaari fan loolu mooy li xam-xam jàngale du ay njor du ay foog du ay gisaane du baatin ñu may gu yàlla xam-xam la kenn du ko dindi waaw lu bëri nag boo ne kenn du ko dindi rek ñu jël ko yóbbu ko ci yàlla déedéet yàlla bu ko neexee effacé àdduna bépp kenn du ko dindi mooy caaxaan yi nit ñi nekk mënut a dindi loolu ndax xam-xam képp la moo tax saa gisee nit dégg-dégg lañ ko laaj waaye laajuñ ko dara da ko dindi rek ne ci yàlla bëgg a waxal lu bari dañ ko def ci nit ñi wala weeru tey lay feeñ ñu teg la ci baat yoo xam ne doo xam sa lu muy nuru mi ngi mel nga ne suba la altine fekk suba di altine sallallahu alayhi wasallam dañ koo laaj ay laaj yu bari mu ne danaa leen tontu yàlla na ko déedéet wala taqoon li shay inni faa'ilu dalika xadan illa an yasha Allah bu wax danaa def ab xalu soo ne danaa def wala danaa dem moom fokk na insha Allah waaye suba la altine wala suba la talaata loolu ajiwu ko waaye tey ñaar fa juróom-ñett wala ñaar fa juróom-ñeenti weer loolu fi insha Allah wuti lim doon rek nga wax yow defoo joxewoo ndigal tey la altine masan tey la ajjuma ñu ne suba la gaaw waaw suba la gaaw boo ko xeer baat insha Allah amu ci waaye soo ne danaa def nag wala danaa wax wala danaa dem wala nangam dina am mu ne insha Allah ndax yàllaay dogal foofu bukk li yàlla dogal ba taxee ñëpp xam ne nii lay amee kon diw yow a diw waa ji wut loolu kon nit ñi digg-digg yi ñu am loolu foog ñu sensé ko ñu bari boo nee dara da ko dindi rek dañuy xool yow ñu wax wóolu ne ab jullit nga alxuraan ngay jàng da ngay julli juróom woor weeru koor tënku ci lislaam teg ngay dara da ko dindi ñu daal di jël wax ji moomale ko yàlla mel ne yow de mel ne ñoom dañ la gën a xam tawhid wala dañ la nga xam ne